هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. kon gis nga wala kulli xaalim rëmm moom am na ñu bëri it danañ rëmm waaye nañ xam ne yàlla lay jox ndigal fii daf lay limité waaw walilahi shafaatu jamia lahu ñal na yàlla mulku samawaati nguur ak asamaan wal ardi ak suuf su ma topp tur joxoon a des na leen delloo ilayhi ca moom yàlla wala su ma ilay topp ci moom dong tur joxoon a leen lañ ne delloo yàlla dong la ñu delloo ñu wa ida zukira ndem tuddeef na allahu yàlla wóodoo moom dong su fekkee yàlla dong lañ tudd raxuñ ca dara isma azzat day foñ mooy daw mel ni li ñuy wax dafa raglu wala dafa séexlu waaw dafay daw xulóobul la si na xolu gaa ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axirati alaxira sooy waaree yàlla nee na yonent bi nee na yàlla nee na yonent bi nee na raxoo ci dara raxoo ci kenn gaa ñu commencé nelaw léegi ñu nelaw waaye nag wa ida zukkira ndim tuddeef na allasina ñi nga xam ne min dooni wëlis yàlla buñ ca tuddee keneen nag isa amtale hum ñoom yastabsiruuna ñu ngay bég waaye buñ ca boolee keneen rek nga gis gaa ñu commencé jaayu na forto sa ak yéen mel damaa mos a dem benn gàmmu waa ji di gàmmu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñëpp na tekk ba ñenn ñi di nelaw comme ni ma ko waxee noonu mu toogam yàgg rek mu jóg taxaw yuuxu ne jooy naa diw jooy leen ma diw mu tudd benn waay boo ñëwee da nga yaakaar làmb ju taj day am làmb ju tas séesi li nga sànni séesi jooy naa diw jooy leen ma diw benn waay moom bi coow li bi dafa tëbb ci suuf rek mu ne fàtt ne yàllaay muhammad am na benn paa bu ñu tuddee paa Thierno mu ci bi mu ne ko yaakaar naaram bi foo toll ci boole mi di ko dégg waaw yàllaay muhammad waaw kenn ku ne sa baat ñu ngi koy dégg te nag waa ji waxul dara la mooy jooy naa diw jooy leen ma diw lii de la wax rek gaa ñu yuuxu seesi ñi jël sànni waaw ñii fël fii xëlës ma ne waaw comme làmbo ju toj don doo xam moom la aay bi di wax la wa isa zukira allahu wahdahu su fekkee dañoo tudd yàlla kese raxuñ ca dara isma azat qulubu alladina la yuminu bil axira da ngay gis ne seen xol yi dafay foñ xol yi day fusionné dafa mel ni ñoom waxoo dara gaa ñi dañu nelaw sax na waaye nag wa ida zukkira ndem tuddeef na allasina ñi nga xam ne min duunihi wala si yàlla buñ tuddee ñeneen ñu dul yàlla isaa hum amtale hum ñoom yastabsiruna ñu ngay bég da di kontaan moo tax waxkat yi ñoom xam nañ ko xam nañ fu ñu yëngatee nit ñi waaw waxkat yi ñoom buñ bëggee yëngat nit ñi rek yëngat leen waaw buñ bëggee yëngat nit ñi yëngat leen buñ bëggee gaa ñi laal seen poosé ñu xam nañ ko xam nañ fu ñuy laal léegi gaañ yi commencé kii di génne di joxe su ko noonu ko defee nag alxuraan moom waaw sëriñ bi mu doon jàngal dafa dem ci benn dëkk def fa waxtaan bi mu waxtaanee ba pare bi muy ñibbisi benn waaye dab ko na ko waaw sëñ bi nam na ko yow xanaa bi nga ñëwee dañ laa déey mu ne ko déey ci lu mel na mu ne ko xanaa dañ laa wax li ne ci dëkk bi mu ne ko man bi ma ñëwee ca pénc balaa jaar bi jaaruma ci génn kër man dama ñëw rek directement ca tànt ba bi ma ñëwee toog di waxtaan mu ne ko li nga doon wax mooy li ne ci dëkk bi mu ne ko nag dama doon nettali waxu ki bind waa dëkk bi xam waa dëkk bi kooku loo xam laa doon nettali waaye man xaw ma ci dëkk bi dara gan laa fi bi ma ñëwee jaaruma kër kenn dama ñëw directement jaari ca tànt ma ñëw di wax waaye nag li ma doon wax mooy waxu yàlla la yàlla moom xam na li ci dëkk bi waaw moo tax alquran moom buñ koy wax léeg-léeg ñu dal la léeg-léeg ñu dal la xataa yow miy wax léeg-léeg da ngay wax day këpp ci sa kaw waaw yow miy wax day këpp ci sa kaw
ay mooy bu ko defee boobu yow boo comprendre da nga xam ne alxuraan lañ tiim kii wax xamut la waaw kii wax xamut la waaye nag alxuraan la tiim la muy wax nag amaana yow yaa nga ca bu ko defee yaa nga xam ne rek yàlla wax na ma na nga koy déggee. suma sëriñ bi fi nekkoon ci fan yii nii bi may jàng ci moom benn téere bu ñu tuddee taxlibu mu taxalim dañoo jàng ba pare ma ne ko leçon tey bi mu ne ma ne ko lépp ci sama kaw la dal mu ne ma nga ne man ko lépp ci sama kaw la dal mu ne ma wallaay da ngaa ñemee dëgg rek waaye man bi lay waxit waaw da ngaa ñemee dëgg rek waaye man bi la ko jàngalit dama jàng ba mu yàgg ma xam ne li ma jàngale nii moom sama kaw wax da ngay nangu rek da ngay nangu rek alquran nga noonu alquran nga noonu li ñu dégg ci aay bi mooy yàlla dafay defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xërtal ci muñ ak sax bu fekkee dañoo dem ci jamono bu xaw a jafe na sax na dëgër danañ dégg ci aay bi kattanu sunu borom waaw ci dundal gi muy dundal ak rey bu muy rey te loolu dafay laaj ñu war koo gëm dajeeg moom wéetal ko dana dégg ci aaya bi yàlla yàq gu muy yàq layu bokkaalekat yi ci jaamu gi ñuy jaamu ay xiram te boo leen wax ñu ne dañoo bëgg ëllëg ñu rëmm ñu yàlla di leen wane ne rëmm moom moo ko yore ku mu ko joxut doo ko am yàlla di leeral encore ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañu saa yuñ déggee turu tawhid rek dafa mel ni loolu daf leen di merloo waaye soo ci génnee dugg ci leneen rek ñu dal di kontaan qul waxal yow yonent bi ne allahuma yow yàlla faatira samawaati yaay aji bind asamaan wal ardi ak suuf aalimal xaybi yaay aji xam kumpa wa shahadati ak lu teew anta yow tahkumu yaay xatte bayna ibadika diggante say jaam fii maa kaanoo ci lañ nekkoon yaxtalifuuna di xuute fii ci moom nel yàlla yaa bind asamaan yaa bind suuf yaa xam kumpa ak lu teew te it bu ëllëgee yaay xatte waaw xay bu suñu ko waxee mooy loo xam ne dafa fàddu wëlis dañuy tuddee les cinq sens yi mënoo ko ci jot ci benn loolu la ñuy tuddee xay bu waaw nga xam ne mënoo koo teg bët mënoo ko laal mënoo ko fóon mënoo ko ñam aywa loolu la ñu tuddee xay bu ko defee xay bu day séddale ko ñaar xay bu boo xam ne c'est absolu kenn na ko xamut ku dul yàlla mooy li tuddee alxaybul mutlax kenn na ko xamut ku dul yàlla mu xam xay bu boo xam ne moom c'est relatif kii mën na koo xam kii réeree ko parce que loola nekkul ne dafa fàddu mais yow yaa fàddu walis loola masalan li ci sa poos bi yow xam nga ko kon du xay bu ci yow mais man xawma ko kon xay bu la ci man loolu mooy xay bu nisbi yu moo tax dañ naan alxaybu xaybaani maa xaaba anka wa maa xibta anhu xaybu boo xam ne yow yaa fàttu ak xaybu boo xam ne moom moo fàttu waaw am na boo xam ne kenn na ko xam waaw comme bi ñu jeexal suratul Luqmaan 5 yooyu ñu tudd fa kenn ci ñun xamul fan lay dexee ji ëllëg kenn ci ñun xamul ëllëg lan ngay xam suba sa war saw yi suba lan nga war a am suba xamuloo ko yàlla day xaar rek ba heure bi nga ko war a amee jot rek mu jox la ko gis nga façon yu mel noonu loolu mooy xay bu boo xam ne moom mutlax la kon yàlla mooy aalimul xay bi saa yoo xamee ne nag dafa am xay bu boo xam ne dafa am lu la ca yàlla xamal du tax nga tudd aalimul xay bi mais da ngay nekk aalimun minal xay bi waaye comme ni mu ko jàngale ci suratu qul oohiya aywa ilaa man irtadaa min rasulin ab yonent yàlla mën na koo xamal kumpa
waaye booba yonent bi duñ ko tuddee aalimul xëy bi mais dañ naan aalimun la minal xëy bi dafa xam dara ci kumpa mais xamul kumpa mais am na as tuut su mu ca xam lu lay tekki walaw ana lil la siina bu fekkoon ne dafa ñeexal gaa ñi nga xam ne salamoo tooñ nañu buñ xamoon maa fil ardi nekk ci suuf jami'an lépp mboolem luy koom ci kaw suuf buñ ko moomoon wa mislahu ak leneen lu toll noonu maawu ànd ak moom lafta daw danañ jotoo bii ci moom min suu il asaabi ñaawu mbugal yowmal qiyaamati bis penc maanaam bu kere yowmal qiyaam yi kiifir si buñ demee ba jono mbugal bi bu leen yàlla noonu bu ngeen ma joxee lu toll ni koom-koom bi nekkoon ci suuf ak lu toll noonu ku ma ko ci jox mucc ci safara yàlla ne ku ko amoon lu toll noonu sax da nga ko xàttana joxe waaye xam nga ne doo ko xam yàlla dafay wane safara sa mitti ni mitti boo xam ne ku ca teg bët lépp luñ la laaj boo ko amee da ko jox waaw xàttaa addina li ci biiram ak leneen lu tollooti noonu nga amaat ko da nga ko nangoo ñàkk ngir mucc safara mooy walaw anna lillasiina bu fekkoon ne dafa ñeexal ñi nga xam ne salamoo tooñ nañu daf leen ñeexal maa fil ardi li ne ci suuf jami'an lépp wa mislahoo ak kemam maa hu ànd ak moom lafta daw danañ nangoo jotoo jotu mooy rançon booy joxe pour mucc danañ jotoo bii ci moom min su it asaabi ñaawu mbugal yawmal qiyaamati bis penc wa badaa feeñ na lahum ñaan leen mi ne laa ci yàlla maa loo xam ne lam yëkkoonoo nekku noonu yëtta si boobu di ko njortoo yàlla ne luñ njortoo ko doon keroog danañ ko gis waaw luñ njortoo ko doon danañ ko gis mooy li olof di wax léeg-léeg coow dana jëpp fuñ yooxu dana jëpp fuñ ko foogee ko doon waaw ba yaakaaru doon keroog doon ko gis wa badaa feeñ na lahum ñaan leen sayyi'aatuma way ñaawi la nga xam ne kasa boo fàggu nañ ko lépp luñ fàgg woon ci lu ñaaw yàlla ne tere keroog danañ ko teg ci seen kanam waxaaqa wàcc bii ci ñoom maakaanu lañ nekkoon si una di saboote bii ci lañ doon saboote wàcc ci seen kaw li ñu déggee ci aay bi mooy yoonal nañ làqu ci yàlla tabaaraka wa taala saa yoo xamee ne tar-tar dafa xam wala uute yu màgg dafa am ba noppi nga ñaan borom bi tabaaraka wa taala su jëfee làqul ci borom bi su uute amee làqul ci borom bi aywa am ñaan gi nga xam ne yonent bi daf ko daan faral di ñaan allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfila fatira samawati wal ardi alima alxaybi wa shahada anta tahkum bayna ibadika fi ma kanu fi yaxtalifun ihdini lima xtalaftu fii min alxaq bi isnaka innaka tahdi man tashaa ila sirati mustaqim ñaan boobu daf ko daan faral di ñaan suy problème yooyu amaan wala uute danañ déggee ci aay bi màggaayu mbugalam yàlla yowmal qiyam ak métti ga ba nga xam ne nit ki bu fekkoon nangu nañ ci moom mu joxe dara te mucc bu amee li ci suuf ak li ci biiram ak lu toll noonu dana ko nangoo joxe danañ déggee ci aay bi yàlla di ñu moytuloo saboote xibaaru yàlla yi saboote alquran saboote ab tëkkum wala saboote ab digam yàlla ñu koy moytuloo fa isaa masa ndem laal na al insaana nit bu ko laalee durun ak lor daxaanaa mu wooñu su ma topp isaa xawal naahu ndem jox nañ ko neexmatan xiwal minaa bu tukkee ñun xaala mu ne inama ootituwo naka joxeef na ma ko xalaa ilmin ci xam gu suma borom xam ne dama ko xeeyoo nee na nit su fekkee ak lor daf ko jot ñàkk la aywa wéradi la ak yu ni mel nee na daf ñuy dal di ñaan waaye su ma ko teggilee loola jox ko xiwal mu ne xiwal gi de dama ko xeeyoo yàlla daa xam ne damaa xeeyoo lii moo tax mu jox ma ko waaw innama utitu ala ilmin indi yàlla ne bal bàyyi loolu nekkul ne da nga koo xeeyoo moo tax yàlla jox la ko hiya loolu ma jox la fitnatu nattu la dama la cee nattu aywa walakin wante aksarum li ëpp ci ñoom laa ya'lamuuna ñoom xamuñ ne loolu nattu la qad qaalaha waxoon na wax jooju allazina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitoon waaye fa maa ax naa jëriñut xanum walis leen maa kaanu lañ nekkoon yegg si boona daan ko fàggu waaye ëllëg ba ma leen bëgg a duma comme mañ yoroon ak lañ fàggu woon amalut leen njëriñ aywa fa asaabahum jot leen sayyi'aatuma way ñaawi la nga xam ne kasaba fàggu nañ ko lépp lu ñaaw lañ fàggu woon këpp ci seen koom
wala seen ñi nga xam ne salamoo tooñ nañu min haula ci ñii muy waa màkk ñii ñu mit ñi ci tooñ sa yu sibum dana leen jot sa yu atuma way ñaawi la nga xam ne kësaba fàggu nañ ko wamaahum den ñoom bi mu ji siina ñu de way rëcc yàlla duñ ma të maanaam duñ lottuloo yàlla mooy duñ ma rëcc yàlla ne ñii nit képp ku ci def lu bon bu ëllëgee da nga ko gis te doo ma rëcc awalam yaxlamu ma ñoom xanaa dañoo xamut an allaha naka yàlla yabsutu mooy yaatal arisqa warsak li man isaaw ñeel ku ko neex wa yaqdiru mooy xatal warsak li man isaaw ñeel ku ko neex loolu nag mu ngi dépendre ci hikmaam ci sasesam waaw lan moo tax mu yaatalal kii lan moo tax mu xatalal kii hikma la boo xam ne yàlla ci boppam moo xam loolu ci nit ki waaye yàlla xañ la du tekki ne dalaa bañ yàlla jox la du tekki ne dalaa bëgg maanaam dañu wax ne xam-xam ak ñàkk du tegtale mbëggeelu yàlla ci yow du tegtale mbañalu yàlla ci yow waaye fitna la aywa yàlla bu joxee kii lim ko jox loolu am nattu la boo xam ne daf ko cee nattu ndax la yàlla bëgg ca loola ndax dana ko def wala du ko def la yàlla tere ca loola ndax dana ko moytu wala du ko moytu ki yàlla xañit yàlla daf ko xañ di ko nattu ndax dana ko muñ wala boog day ñaxtu wala daf koo tax mu hutin wu ñaaw yooyu yëpp mu ngi ci nattu bi waaw yàlla xañ la ba tax nga wàcc yoon di ko hutee ci façon boo xam ne façon bu ñaaw la boobaa damay naan essuyer nga waaw daanu nga ci nattu bi yàlla dana bëgg nit ki waaye xam na ne kii bu ko xañee rek mu wàcc yoon te yàlla bëggut kooku wàcc yoon mu jox ko hikma bi mën na nekk loolu yàlla dana xañ nit ki c'est parce que xam na ne kii bu xamee rek beew parce que walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fil ardi yàlla xam na ne kii bu amee rek beew te bu béywee dem safara te bëggul nga dem safara mu xañ la kon benn bu nekk dafay nekk hikma kon yàlla mooy yaatal warsak ci ku ko neex mooy xatal warsak ci ku ko neex ina fi saalika nekk na ci loolu la ayaatin ay kémtaan li qawmin ñeel aw nit yuminuuna wow danañu gëm ne képp ku gëm nag lii kémtaan la pour yow boo mën a jaaree pour waaru dafa am benn jamono Seydina Aliou ñu ne da doon tukki war aw fasam dem ba xàgg ci benn dëkk mu xam ku mu fay nuyu mu wàcc fas wi jox ko benn xale ne ko téyel ma ko ma dugg ci kër gi te ñëw fekk mu ngi ngalaab fas wi mooy kooku ñuy def ci gémmiñ gi bi mu duggee ci kër gi xaw fa yàgg xale ba jël ngalaab ga yóbbu ko marché di ko jaay wàcc fa fas wa ñu ne Seydina Ali génn bi muy génn ci kër gi mu génnee juróomi dërëm ne bu ma demee neexalee ko xale bi mu téye doon ko téyeloo fas parce que comme yàgg na fa mu ñëw fekkut fa xale ba fekk fas waa ngi taxaw waaye xale ba sàcc na ngalaab bu yóbbu ko marché di ko jaay ñu ne Seydina Ali jël juróomi dërëm bi dugal ci poosam laaj ci ne ndax marché jege na fi ñu ne ko waaw ñu ne mu dem marché ba di wër ngalaab dajab xale ba xale bi sàcc ngalaab bi mu dajeeg moom mu ngi téye ngalaab gi di ko jaay mu ne ko loo koy jaayee mu ne ko juróomi dërëm mu yëkkati juróomi dërëm ba mu préparé pour jox ko xale bi jël ngalaab bi indiwaat gis nga ko su xale ba toogoon ca fas wa dana jot ci juróomi dërëm bi waaye ba mu yàkkamtee war sax kutee ko ci façon bu ñaaw ba tey dana jot ci juróomi dërëm bi mais ci façon bu ñaaw moo tax yàkkamti sa war sax ak xutin wu ñaaw dafay waral xamin wu ñaaw waaye du waral xam loo wartoon a am da nga waroon am rek ngay am boo ko utee nag ci façon bu rafet am ko ci façon bu rafet boo ko utee ci façon bu ñaaw am ko ci façon bu ñaaw moo tax gis nga war sax kenn du ko yàkkamti waaw bu jotee rek yegsi moo tax fexe rek ba teg ko ci yoon utee ko ci façon bu rafet da nga ci jot waaw
ok nettali benn bés xëy naa ba bi may tëdd sama buntu kër taxawuma ci maa ngi ci biir ba dara des luy tëdd ma dugg ci wanag wi di jàpp bi ma dugg ci wanag wi xam ku nuyoo ci kër gi ma ne soxna si tëjee buntu kër gi fi mu demee di ko tëj mu dajeek benn waay ji ne ko ana ustaas mu fi mu ne ko waaw waa ji dugg mu ne ko ana mu ne ko day jàpp ma jàpp génn fekk waajaa ngi toog ma ne ko bismillah mu toog ci néeg bi ñu toog waxtaan ba mu yàgg mu ne ma maa ngi dem bu muy dem mu yëkkati lu am solo teg ci sama loxo ma gunge ko bi ma koy gungeel man laa doog a taxaw ci buntu kër gi waa ji dem ma tëj buntu kër gi ñëw toog ma ne ko waaw man ci soo ba léegi génn sama kër gi buntu kër gi sax taxawuma ci dara des luy tëdd maa ngi préparé ndekk yàlla moom xebal na benn waaye ne ko demal yët ko affaire bi daf ma def parce que man maa ngi doon tëdd waaye yàlla dogal na ne danaa ci jot bala may tëdd te booba guddi na waa ji déparé kër waa ko fekk si ma sama kër ba noppi jox ma li may jox fekk ma sama néeg jox ma li may jox ba noppi génnaat dem ma ne lii de mooy li ñuy wax war sax moom kenn mënu ko fanq waaw gis nga ko kenn mënu ko fanq mu ër ma ne xam na koo xam ne xëy na boo demee ci soo ba léegi mu ci mbedd mi di lu ne mu dugg jël la ma am noonu moom amu ko moo tax fexeel rek xut façon bu rafet loo xam bu bëree lew bu néewee lew bu bëree lew bu néewee lew kenn ñu ko yàlla yombalal li ñu déggee ci aay bi mooy yàlla dafay leeral ne bépp musiba wu la jot jàppal ne man maa def la ko war moo xam nag la nga def dafa néew wala dafa bari dafa nëbbu wala dafa feeñ waaye am na loo def ba tax yàlla tegle lii moo tax dañu wax ne nit ñu baax ñi ñoom saa yu ñu amee problème rek ñoom dañu dellusiwaat ci seen bopp vérifier seen bopp lan lañ def ba lii am dinañ dégg ci aay bi ne warsa wu yaatu ak warsa wu xat moo xam ci kenn ki la wala ci mbooloo mi du dellu ci ne yàlla dafa bëgg kii wala dafa bañ kii delluwut foofu waaye loolu mooy yàlla mooy yaree jaamam yu noonu waaw benn éducation divine la bu yàlla di yaree jaam ñi dinañ dégg ci aaya bi ne ñi gëm yàlla mooy ñi nga xam ne ñooy jëriñoo aaya yi ñooy jëriñoo tegtal yi ñu ciy wax waaw dinañ dégg ci aaya bi tëkku bi yàlla di tëkku tooñkat yi ne ñi leen jiitu woon tooñ ya ñu defoon la leen jotoon ñoom it bu ñu génn ci lii loolu moo leen ciy fekk si inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran